man téléphone Koulibaly bi ñu ne dañ ko sàcc biir palais moo ma jaaxal man loolu tiital na ma de bu dee dëgg la de bu yeboo ñu xam ne booy nekk Colobane am na ñu si jàng ba am bac nekk ministre wala député di dugg biir palais. Bonjour, Alaaji Suluxu, yaa ngi toog. Oui, monsieur biir bu rëy maa ngi toog waaw. Mais Alaaji Suluxu, je t'ai déjà dit d'arrêter de m'appeler comme ça. loolu loo si bañ yow tamit yàlla moo ko dogal sa deqalu ngand li ñëpp ko gis di. Sama yoon nekku ci, en tout cas arrête de m'appeler comme ça. waa baal ma garaawul maa la tooñ. waa monsieur Jackson looy dox naaj bu tàng bi pourquoi tu marches dans le jant wala da nga bëgg a dégraisser wu biir bi nga bëgg mu wàññeeku. Alaaji Suxulu, yaa ngi may tooñ te suñu borom bëggul kuy tooñ. Yàlla dalay bindal bakkaar de loolu kenn du ko foowee Suxulu. waa baal ma nag yow sama xarit nga damay foo rek. Tu manges quoi là? je mange di ñambi. Ah, tu manges du manioc. oui du ñambi suukar de ñambi Côte d'Ivoire la. je mange di manioc Côte d'Ivoire. mais monsieur Jackson d'où viens-tu? J'étais à l'accueil des lions. Dama demoon teeru gaynde yi bi ñu jëlee coupe bi. teeru gaynde yan lundi ba vendredi nga dama demoon teeru gaynde yi. Non, teeru naa leen depuis lundi. Mais j'étais perdu, dama réeroon. maa ngi soog a feeñ. dangaa réeroon lundi ba tey vendredi nga soog a feeñ. Oui, c'est ça. hey Allah monsieur Jackson kon yow réeroo woon foo tardé sa biir baa la fa tardeel sa dëkk lii mbir la de. Xam laajuma la tais-toi sa biiru maam. kii ku mu naan sa biiru tonton yow ak yow sa biiru nijaay ak sa biiru bàjjen xool ko ak gàttaay bi muy mel ni supame. monsieur Jackson sa biiru grand-père. oh waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.